asalaamaaleykum mbokk yi tey la gaaw ñaari fan ci weeru tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaari fan ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar ñaari fan bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci gaaw bi rafet na. gaaw bu nekk nag des cee tere ak wattandiku ku ca sangoo wala ku ca fóot li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ma lay bokkaale te xam ko, maa ngi sàkku sa njéggalit ci li ma xamul. allahumma inni a'udhu bika an usrika bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lam. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku dajeek yàlla te bokkaale woo kook dara dina tàbbi àjjana, ku dajeek moom doon ko bokkaaleek dara dina tàbbi sawara. xadiis bi muslim moo ko nettali. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man laqiya allaha laa yusriku bihi shay'a daxala aljanna wa man laqiyahu yusriku bihi daxala annaar. rawaahu muslim. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróom waxtu wu tegal fanweeri simili, tisbaar benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett, tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett, timis juróom-ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent, gee juróom-ñetti waxtu wu tegal juróom fukki simili. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñeent, di soo juróom-ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom yu toftal ñeent fukki saa ak ñeent. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.